gars yi dal jàmm sa canal Family 221 TV gars yi actualité oblige président Ousmane Sonko toujours au devant de l' actualité rawatina ci mbir bi nga xamante ni moo ko opposé moom ak ki nga xamante ne mooy moom Mame Mbaye Niang seen procès bi procès de diffamation lañ ko laa koy tuddee ñenn ñi ne procès politique la mais wooree fa lu ci mënti am rek xam ngeen ne ñaari fànn nga ni bi nga xamante ni président Ousmane Sonko yaram bee ngi sooxe lu ko waral nee nañ dafa am benn liquide boo xamante ni kenn xamul lu mu doon kenn xamul fu mu jóge moom lañ ko softe wala boog moom lañ ko aspergé waral wér-gu-yaram xaw a sutante mais ce qui fait peur mooy que boo dégloo yenn responsable Pastef yi comme ku ci mel ni Ousseynou Ly maa ngi koy déglu démb à sa sortie de la clinique ku ci mel ni Babacar Ndiaye de la JPS démb maa ngi koy déglu à sa sortie de la clinique même Barthélémy Dias tey ce matin boo ko dégloo tu sens que ni ñoom ñëpp benn wax bi rek la ñuy wax mooy ni que wér-gu-yaramu président Ousmane Sonko ba léegi stable maanaam président Ousmane Sonko bi ñu daan gis ak président Ousmane Sonko bi ñu gis léegi bi ñu gis ca mu tëdd ca clinique ba bokkul ak seen président Ousmane Sonko bi ñu xam dans la vie de tous les jours kon lii loolu dafay wane ni que kon ba léegi président Ousmane Sonko récupéré ko li nga xamante ne mooy sa santé normale est-ce que sax dina ko récupérer après que sax mu génn clinique loolu point d'interrogation la mais li ma bëgg a wax mooy ku mel ni président Ousmane Sonko un leader incontestable de l'opposition sénégalaise mu nekk un politicien boo xamante ne tey waxuma Sénégal mais Afrique ñëpp koy may ndopp ndax bëri na ci ay leaderu opposition si yenn pays yu nekk Afrique yoo xamante ni te ñu inspiré wu ci ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko comme ni président Ousmane Sonko di inspiré wu ci ay ñu mel ni nu mu tudd Thomas Sankara ak ñeneen comme kii man personnellement parlant pour man la santé de président Ousmane Sonko waruñu ko caaxaane la santé de Ousmane Sonko waruñu ko caaxaane sécurité Ousmane Sonko waruñu ko caaxaane parce que tey maara day taal bu ñu déggoon ni président Ousmane Sonko santé aggravé wu na tey c'est le pays qui va dans le chaos kooku on a disconvient même pas sëgëm dañu salfaañi ay droit am jàpp ko taxañ ko yóbbu ko par force rek dëkk bi yëngu asumalaat nga ñëw ñu dégg ñi ni kooku noonu tax ndaw ñu génn kooku noonu tey santem dafa menacé kon loolu benn révolte la boo xamante ni dafay admettre je dis à ce que ñu génn mettre le pays dans le chaos quoi mooy di mu wax démb rek un leader comme le président Ousmane Sonko war nañu veiller à sa santé war nañu veiller à sa sécurité war nañ ko jox li nga xamante ni mooy respect wu ak yelleefu doomu aadama bi nga xamante ni war na ci doomu aadama war nañ ko jox ba mu mat sëkk parce que le président Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui gars yi dañu wax dëgg tey koo xamante ne tey bu ñu waxee opposition au Sénégal le leader c'est qui ñu ne c'est le président Ousmane Sonko tey même bu fekkente ne meeting am na wala rassemblement am na c'est pas pour rien que moom ñu koy bàyyi moom mu wax le dernier mot kàddu gu mujj gi ñu bàyyi ko ñoom c'est pas pour rien opposition bi nga xamante ne ni moom bokk nag ñoom li nga xamante ne mooy coalition sax opposition boobu noonu xam nañ ni que le président Ousmane Sonko il pèse lourd tey rassemblement bu amee tey président Ousmane Sonko ne moom du dem ci boobu la rassemblement man je dirais que le rassemblement boobu noonu ce sera pas un rassemblement réussi à 100% donte nag leader yi ku ci nekk am nga ay partisans yoo xamante ni am nga ay militants yoo xamante ni saa boo wootee dinañ la wuy mais tey mu neex mu nakir le président Ousmane Sonko tey moom mooy li nga xamante ni mooy le moteur de l'appareil politique de l'opposition sénégalaise kooku keneen moo ci dara kon ku mel noonu sénégalais yi di ko jox nopp jeunesse bi di ko jox nopp góor jigéen mag ndaw ñu koy jox nopp ba ci suñu papa yeeg suñu yaay yi sax ñu ngi koy jox nopp ñu ngi bàyyi xel ci moom nga ñëw ci li nga xamante ni mooy sous région bi ñoom ñuy inspiré wu ci li nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ñuy inspiré wu ñuy gis seen bopp ci projet bi nga xamante ni boobu léegi président Ousmane Sonko am na ko te saa su ne muy communiquer ci projet boobu noonu pour un Sénégal vers des lendemains meilleurs. Moi je pense bien que ce monsieur est un grand homme et qui dit un grand homme wax li nga xamante ni mooy le mérite de respect bi nga xamante ni war nañ ko jox sinon gars yi ñuy foowee li nga xamante ni mooy la santé du président Ousmane Sonko ñuy foowee li nga xamante ni mooy la sécurité du président Ousmane Sonko ça va nous mener directement vers le chaos et on le souhaite pas pour un pays comme le Sénégal en tout cas ñu ngi koy naan ñu ngi ñaan yàlla rek on pompe rétablissement au président Ousmane Sonko daal na ko suñu borom teg li nga xamante ni moo ko dal mu delluwaat ci li nga xamante ni mooy le champ politique ndax il fait l'espoir de tout un peuple mais il fait l'espoir de toute une génération rawatina cette jeunesse consciente cette jeunesse sénégalaise bi nga xamante
xamante ni dafa pare pour jël son destin en main. Respect à vous, respectez la famille, one love.